Cheikh ñu ngi lay nuyu. waaw kay jërëjëf Pape Serre noo ngi lay sant bu baax a baax. ndax mën nga ñu del si waatal ci xew-xew bi nga xam ne kon moom mooy tiisu wàcc tey ci mboolem taskatu xibaar bu nekk ci digal bii. waaw kon de xam naa dañuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mu doon xibaar bu metti bu diis. waaw ndax bi tàkk sàddu jot ak lan ñuy woo dañu ko xamal mu doon lu nu bett lool. Cheikh Fall doonoon cadreur jot a jaar ci SN xibaar waaye jaar Murid Info ba ginnaaw bi mu mujjoon nekk site bi ñuy wax réew mi média mu doonoon nag ku yaru lool xibaar bi biñ ko jotee mu nekk lu ñu bett lool waaye ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege daal bi ñu leen laajee li ñu wax mooy yàlla daa dogal mu yoroon ab moto ci tali corniche bi rek muy génn dajeeg ab camion ñu yóbbu ko hôpital loolu ci suba gi la woon bi ñu ko yóbbu hôpital ci ngoon gi la wàcc liggéey waaye mu doonoon ku jàmbaare ku yaru ku teey ku dal yàlla xam na ko jox ñëpp cër amul ku muy jaar ci tur boo ko mayee moom grand rek la lay wax te seere yëpp moom koo man demit moom loolu la lay wax ñu bari sax ci presse bi maanaam xamuñu ko ndax discrétion doon ko civilisé ku yiw yàlla xam na ko yàlla nag daa dogal man mu doonoon sama waay jot a liggéey ci sunu info waaye yàlla daa dogal ñu déggoo lool musta def lenn loo xam ne yëgalu ma ko wala laajuma ci sama xalaat te xam naa ni mu ko defee ci may noonu la ko defee ci ñu bëree bëri ndax fi mu njëkk a jaar di SN xibaar ci Babacar Joxumpa mi nga xam ne moo ko jàngal lépp daanaka yebal na ko ci ay barab yu wuute ba Murid Info googu Babacar Joxumpa wax yéen yebal mu liggéey fa ak ku ne xam na ne liggéey bi ni mu méttee waaye doo ko dégg mu jàmbat mukk yàlla xam na ko moom daal li ñu koy ñaanal mooy yàlla suñu borom yërëm ko te jéggal ko fa mu jëm tey ji daal yàlla na ko dàqal fii mu jigee waaw yàlla na rëcc lu mu doon def ci àdduna barke suñu Tuubaa. amugu leen benn xibaar ci wàllu taxawu bi. waaw mu mel ni fi ñuy wax ak yéen nii li xawoon a gàllankoor pour ñu jot ci koor bi moo nekkoon papier bi waroon jógee tribunal waaye gars yi def nañ ci ay jéego jokkoo ci yenn ci kilifa yi ba daa mel ni bi mu mujjee déggante ñoom ñi ngi wax ne waa tribunal agsi nan xëy na yaakaar naa tey jii moom lu mu guddi danañ jot ci koor bi incha allahu rabbi. jërëjëf incha allah danañ ci àndaat ak yéen incha allah. maanaam waaw luñ ci xamaat rek bu soobee yàlla danañ ko yaatal ci mbokk yi di ñaan nag képp kuy dégg suñu kàddu rek nga ñaanal loolu nu ko yàlla suñu borom yërëm ko.